ومنزل الشفاء والدواء من أمر العباد بالدعاء ليكفر به عن البلاء. asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi asalaamaaleykum mbokku internet yi di leen nuyu rek di leen jox seen wàccuwaay saa su nekk rek nuñ koy defee ak yéen waaye nag yaakaar naa ne tey nag bu ngeen gisee jotaay bi macha allah ni mu yaatoo daal di yanji rek ngeen war a xam ne nag ndaanaan moo fi toog ngeen wa nga xam ne kii yàlla may rek macha allah lañ jàkkaarloo incha allahu rabbi mu daal leen fas yéene rek waxtaan ak yéen ni ngeen ko bëggee ñu daal di waxaan rek ni nga xamante ne rek moo di faj-faj bi li nekk si métti àdduna yi li nekk si xat-xatu àdduna yi waaye nag li nekk ci ndóol bi dinañ ci wax li nga xamante ne rek mooy feebar yi dinañ ci wax waaye nag bayre yeeg muslaay yi dinañ ci wax ndax ku ci nekk nag yaa ngi sa place di liggéey waaye ku ci nekk li ngay yëngatu rek ñaan nga ci yàlla mu daal di ubbeeku waaye solution rek dina am dañuy daal di jox rek ak kilifa gi mu daal di nuyoo ak yéen mbokku téléspectateurs yi kenn dootu leen ko présenté ki nga xamante ne moo di Cheikh Mor Dialibatoul Marakhib ay ci kilifa gi ñu ngi koy ziar bu baax a baax waaye ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. bismillah barkab Dialibatoul Marakhib yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu xadimu man summaatuhu muhammadu bismillahi wa huwa rahmanu wa huwa rahimul xaadilil amaanu barkab Dialibatoul Marakhib asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki julliti mbokki taalibe yi wa àdduna man Cheikh Mor Dialibatoul Marakhib maa ngi leen di siyaar di leen jox seen wàccuwaay ngir Sëñ Tuubaa ak Seera Faal di ñaan képp ku dégg kàddu gi rek yàlla na la fekk si jàmm ci barkeb Dialibatoul Marakhib soxna si ñu delloo la kàddu gi ci barkeb Dialibatoul Marakhib. ñu ngi am mbégte ak contentement ñun tamit nag dalal bi ñu dalal sa kër yaatal bi ñu yaatal macha allah ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax waaye nag ku ne xam ne ne jamono bi xat-xatu dëkk bi métti na lool li nga xamante ne maanaam sax mun nañ ne pour nit génn këram sax liggéey ci jàmm ak salaam sax mënatu koo am ñu daal di jàkkaarloo ki nga xamante ne rek moo di borom solution moo xam ci feebar yi moo xam hémorroïde moo xam nag li nga xamante ni moo di xat-xatu ut pour am. ubbi buntu wërsëg yi sax laay wax waaye nag moodu yi tamit ñi nga xamante ni dañuy tukki rek mun na dee duñu mun ñëw kenn xamul lu mun a téye seen loxo waaye nag kenn xamul lu mun a téye seen tànk la ñuy wax mu ngi ni jàkkaarloo ak yéen fas yéene waxtaan ak yéen ci feebar yi nga xamante ne moo nekk ci dëkk bi waaye nag ci tolof-tolof yi nekk ci àdduna bi waaye si xat-xat yi nekk ci àdduna bi macha allah kenn dootu leen ko nettali ay ci kilifa gi bëggoon nañu nag nga reeral ñu ci tuuti balaa ñuy commencé nag di la laaj ndànk-ndànk rek nga fas yi ñëw wax li nga xamante ne mooy di xat-xat àdduna bi nu mu demee. Jërëjëf soxna si kàddu yi santaan nañ si Sëñ Tuubaa ak Seera Faal bu baax a baax a baax a baax Cheikh Mor Dialibatoul Marakhib day ndongo loo xamante ne day liggéey sëriñ bi si jaam ñi képp koo xamante ne aajoom nar na faju suñu borom yàlla dinañu wanele ba dinañ gisante sama kër gi nag képp koo xamante ne aajoom nar na faju yàlla saa borom dogal na duñu tegante bët doo ma woo téléphone te sama kër gi doo fi yegg si ci barke Dialibatoul Marakhib waaye Cheikh Mor day koo xamante ne lépp loo xamante ne aajo la bu sunu borom yàlla bind si kaw jaam Cheikh Mor da koy faj nu mu mënti toll nag ndax wama shahidna illa bi ma alimna ñi nga xamante ne dañuy sàkku amu dunya muy am wàllu dunya ñi nga xamante ne yàlla dafa dogal ñu nekk réew ma doon ay moodu di lijjanti wàllum këyit képp koo xamante ne am na jafe-jafe boo ma seetsee man Cheikh Mor Dialibatoul Marakhib bismillahi sa aajo dina faju lu ne faa nga nag kenn du ko jeex ndax Cheikh Mor day séeréer morala piir si nday si baay kon li nga xamante ne moom lay liggéey nii foru ko ñaanal ko da ko am bismillahi te ndimbalub yàlla nag te mi ngi ko jaarale si Dialibatoul Marakhib képp koo xamante ne am na aajo bu mu mënti toll boo ma wooyee téléphone luñ déggantee si kàttanug sëriñ bi sa aajo dina faju ci barkeb Dialibatoul Marakhib waaye nag boo gisee nag lu ci ëpp mun naa ne chauffeur yi lay dal wala ñi nga xamante ne moo di tailleur yi ñi nga xamante ne rek ñooy jàppandi di toogaay lu yàgg loolu di hémorroïde ñu bëggoon a xam nag ndaxam da nga koy faj waaye nag nga wax ci ñu lu yaatu bëgg nañ cee xam bu baax a baax ba tax nag ñoom tamit ñu mun cee bàyyi xel gën a mun a ñëw fi nga xamante ne moo di bërëb bu gën bi fi nga xamante ne mooy bërëb bu baax bi fi nga xamante ne ku fi ñëw rek solution dina mun a am fii ci kër sëñ bi. waaw soxna si gis nga wàllum hémorroïde baaxul si ku yàlla bind waaw ñenn ñi dañ koy am mu nëbb ñenn dañ koy am mu génn waaye képp koo xamante ne yaa ngi liggéey wàllum toog liñ lay xelal dëgg boo centré dara sa yaram demal seeti
docteur boo munta seeti docteur seetil ku la mën a faj boo munul ñëw si man seetil keneen ku la doy mu faj la nga saafaru sa mbir ndax wàllum hémorroïde day loo xamante ne da lay topp te bu la jàppee dëgg-dëgg day dem ba tey téye sa wàllum ngóora te day dox si biir sidit waaw day dox si biir sidit xam nga hémorroïde du feebar fi mu nekk noonu foofu suuf gi foofoo tudd hémorroïde waaw waaye nag day feebar boo xamante ne baaxul si kul yàlla bind waaye képp koo xamante ne yàlla dogal na nga am ko man boo ma seetsee am na loo xam bu ma la ko joxee incha allah rabbi dina ko seppi ni ñuy seppee dëj si yaramam ndax day raxaale ndoxu siti te ndoxu siti baaxul day feebar boo xamante ne dafa sonal askan bi lépp muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw ñëpp la sonal da lay topp nag waaw waaye nag loolu incha allah rabbi képp kuñ si wax si ay kàddu si kàttanuk yàlla dinañ ko seppi ni ñuy seppee dëj si yaram ci barkeb jaalibatul maraaxib te yàlla bu yaakaar tas incha allah. da nga ñëw ci lu am solo ci question yi mu di ndoxum siti te ndoxum siti li muy yàq bari na lool ba ci jigéen ñi la gën a sonal jamono ji ñi nga xamante ne ñu ngi sëy waaye nag mënuñu cee jële loolu nga xamante ne moo di ëmb wala ñu ci am doom tey nag lekk rek la faj bi mun a demee ba saa su nekk rek buñ ko jëfandikoo loolu nga xamante ne moo di feebar ndoxum siti bi naka lay mun a dañuy si seen yaram. waa gis nga wàllum ndoxu siti ni muy téyee góor sax baaxul da lay téye ba téye sa wàllum sëyukaay am na noo xam ne bu la ko téye pour nga sëy sax problème la noonu lay tàngalee sa loxo yi di tàngaloo sa suufu tànk yi di fet-fet yi di tàng yaram bi di bul waaw xeet googu muy def si yaram si sidit lay dox moo tax muy def doxee noonu waaye képp koo xamante ni dal na la mun naa la traité ba nga wér péng te du yàgg incha allah rabbi te soxna yi nga xamante ni dañuy taxaw bu yàgg ñenn ñi hémorroïde dina leen ko def ñenn ñi feebaru siti dina leen ko def ñenn ñi dañuy am fibron ñenn ñi dañuy am kyste te xeet googu day dox si biir képp koo xamante ne yaa ngi sentir dara sa jëmm ji fexeel seeti docteur bu ko munta saafaru nga ñëw si man bu fekkee doyuma la nga seet ku la doy nga dem si moom mu saafaral la ko te fi mu ne nii feebar yi bëri na lool te fi mu ne nii wàllum siti toj na réew mi waaye nag yor naa si yoo xamante ne ku ko mus xam moo hémorroïde wallahi alazim boo ko musee di nga xam de dana baax lool te dina doxal kër gi daal te kër gu taxaw moom feebar yooyu da koy doxal te nit ki da nga war a am di yëg sa bopp saa su ne feebar yooyu bu deñee sa yaram moom wallahi lazim kër gi day neex néeg bi di neex jàmm di am bismillahi barkeb jaalibatul maraaxib walaay nga wax lu am solo ndoxum siti nag moo sonal jigéen ñi waaye nag sonal borom kër yi lool macha allah képp ki nga xamante ne rek yaakaar naa ne mu ngi ci yow rek war ngaa daw si kër sëñ bi ndax nag fi ñëw rek di nga fi am solution ci kàttanu yàlla waaye nag sama sëriñ bëggoon naa nag ñu wax li nga xamante ne moo ci li nga xamante ne moo di mbirum jamono ji ndax nag jamono ji nag tar na jamono ji dëgër na jamono ji nag métti na lool waaye ci wàllum borom kër yi laay wax moo xam góor la moo xam jigéen la métti na si lool ba tax nag mu ngi noonu pour nga jug tey sax dem lijjanti ji dara pour mu sotti sax yàlla la ba tax nag mu ngi noonu ay chef képp nga xamante ni rek am na lu lay métti mun nga fay ñëw waaye nag mbirum koppar gi bëggoon naa ci wax loolu ndax nag sa kilifa ay ca mu ngi noonu nag day liggéey ci wàllum xaalis ci wàllum ubbitewu nga daal di ubbeeku foo taxaw rek sa buntu wërsëg rek mun na fa jaare rek daal di ubbeeku ci kàttanu yàlla rek mu daal di faju kilifa gi ndax yàlla waaw loolu am na solo lool gis nga wàllum risque dafa am solo muy wërsëg te dañoo toll jamono joo xamante ne mbir yi metti na mettin goo xamante ne képp koo xamante ne saa yoo xëyee di ko may wan ko ni ñuy nappee jën saa yoo xëyee di ko may jën wan ko ni ñuy nappee jën waaye nag am na sangat yoo xamante ne sangatu ubbeeku la yoo xamante ne ak am solo ku ko mus da nga xam danaa la ubbi raxas sa yaram bu set wicc saa yoo xëyee di mus dara sa aajo di faju ndax mus dara dafa am solo dama lay ubbi sa yaram di neex nga am ubbeeku bu baax am risque muy wërsëg aajo boo mënti am si kaw suuf suñu borom yàlla dina ko dogal sa aajo boobu di nga ko faj si kàttanug yàlla ba si leget yi yooyu yëpp benn bu nekk am na signe bu muy joxe benn bu nekk am na wàllu muy joxe muy wàllu leget waaye bëgg naa incha allah nga daal di may nag wan étape par étape bu ci nekk rek nga daal di ci mën a expliquer rek la ko lay faje waaye gis nga wàllum leget yi gis nga leget bee nga xamante ne moom nga gis nii bu weex boobu te mu am lu ñuul li si biir yi fi cosaan la secret la képp koo xamante ne yàlla dafa dogal rab da laa jàpp wala jinne fàdd la wala am loo xamante ne da laa jàpp ba nit ñi naan dootul jugati bu ma la si joxee boo ko naanee sangu si rab yi sax dafa sonal célibataire yi ndokk yàlla ak marié yi nga xamante ne dañuy xëy di gént di sëy waaw ñoom ñëpp lay jàpp waaye su ma la ko joxee nga sangu si naan si kàttanu yàlla boo duggee sama kër boo génn doo ko génnaale mooy bële bii nga xamante ne moom moo nekk nii muy bii si kàttanu yàlla képp koo xamante ne yàlla dogal na cat daf la jàpp wala ñu liggéey la wala nga am jafe-jafe goo xamante ne da ngay xëy pour nga am dara lu tegu sa loxo si sax problème la boo ko sangoo si kàttanu yàlla
lépp lu nekk sa yaram day set wicc te sa mbir di dox waaye nag muy leget gi wax nga ci lu am solo sama kilifa. leget gi bii da dul ay fo su ma la si sangee lépp loo xamante ne dañ laa liggéey buñ la liggéeyee wala ñu def la kortu mooy kortu xam nga nit ki dina toll fu sori sànni la kortu bu la kortee wala nga xëy pour nga am dara sax problème la bu ma la si sangee ba nga set wicc wallahi alxazim sa lépp day dox waaye nag kaaraange gi si nekk moo yéeme ku xëy def si yow lu bon bu gontoo dina ko gisaat leget gi ndax dadul da ngay gis jamono ji ana yow ana man sax xamuma la xamoo ma mu fas yéene jug rek intention lu bon rek ci yow lii nga wax ni dafa am solo lool ndax bërëbu liggéeykaay ba ci entreprise yi dafay amante ndax da ngay toog tey ji sa bureau xëy ku la xëyal tey ji mu wisal la daal di lay faagaagal. wallaay bu ma la si sangee ku xëy def si yow lu bon bu gontoo gisaat ko si yaramam mooy leget bii njaq lii nag day cosaan kenn ku ne xam na ni séeréelu Morola du ay fo waaw Morola gi tund Morola du ay fo te xam-xam fa la soqi ko te kenn ku ne xam na ne suñ nee séeréelu Morola rek xel yëpp dana dem si wàllum xam-xam bii moom ñi nga xamante ne dañoo bëgg falu moo xam politicien bi la moo xam ku nekk réew ma yor wàllu conteneur di dox si wàllum kopp lii nag doxul si lu ndaw mooy njaq lii doxul si lu ndaw nag ndax dafa ànd ak xaatim bi nga xamante ne juróom-ñaari kër yi la àndal gis nga léegi njaq lii su ma koy boole xaatim bii nii ba def boole ko yi muy àndal bu ma la si sangee léegi di nga koo dimbalul du la dimbale ndax xaatim bi lay àndal waaye xaatim bi nag dafay ànd ak juróom-ñaari sondeel waaxit isnayni salaasa arba xamsa sitta sabaha juróom-ñaar lay doon juróom-ñaari kër yi day ànd ak juróom-ñaari sondeel moom mooy ànd ak njaq lii nii bu ma la si defee ba samp la ba taal la wallahi alxazim koo dimbalul sa askan rawatina si biti du la dimbale. surtout ñi nga xamante ne sax dañoo bëgg am tur ñi nga xamante ne moo di artistes yi surtout waaye nag ñi nga xamante ne moo di politiciens yi ñoom it nag yittewoo nañu lii bu baax a baax donc nag ñoo ko gisandoo macha allah am na solo lool kilifa gi. fatxu la ubbeeku la day dox si kaarang day dox si bayre gu saf-sap bu rawatina wàllum am wàllu dunya muy xaalis waaw ndax la am solo nit ñi fi mu nekk nii dañoo soxla maanaam léegi buggatuñu ay sangatu yu yàgg yi wala sangu yàlla baax na déedéet dañoo bëgg nga jox leen léegi ñu mus léegi xam léegi mus léegi lépp di dox waaw te lépp bu dee dox nag lépp day baax su ko defee kenn ku ne doo sonal sa morom waaye nag lii ku ko xas ba mus wallahi alxazim gis naa ko ci barkeb jaalibatul maraaxib ku ko mus lu baax mus lu am njëriñ ñi ko mus nag xam nañ ko nag waaw ñuy dox si wàllum politique moodu yi ñi nga xamante ne ñi ngi fii nii am na ñoo xamante ne ñi ngi fii wallahi lazim soxlawuñu réew ma dara te ñi ngi mos lépp di dox xam nga luy lan moo am solo fatxu ubbeeku boo ubbeekoo sa lépp day dox mbir yi di dox ngay yëg sa bopp waaw ci ñu yor place yi ndaw yi sax ndax bayre moom ci wàllum liggéey yëpp la yaakaar naa ci li nga xamante ni ci leen nit di yëngatu rek mu jëm ci wàllum liggéey yaakaar naa tamit am na solo ci moom bu baax a baax ay ci ñoo ko gisandoo macha allah waaye nag bëggoon nañu xam nag léget bi macha allah est-ce que ca weddu yi ca lay nekk li nga xamante moom ngay programme xaaju guddi bañ a nelaw ak yooyu noonu bëggoon nañu nag kilifa gi teg nga daal ñuy wax nag tuuti ci léget googu ba laata ñuy demaat ci beneen léget bi. waaw gis nga léget gi secret si nekk nag ndax gis nga leget bi xam nga lan moo ko maanaam lan moo ko téeñ si suuf lu jaral li jënti la lii moo ko téeñ leget bi aka gaaw si fal aka gaaw si folli léegi nii fi mu nekk nii boo xasee ba teg nii jël kurus bi di ko liggéey turu yàlla nag du ay fo kurus gi day dox si wàllum riyaada muy wàllum xalwa day dox si wàllum riyaada rawatina wàllum xalwa leget bi pour xaalis la soo gisee si biir ni mu amee ni ay koppar nii bu sew bi nga fa fekk waaye yu kii yo dama ko génne ndax damay bañ yenn ture yi sëñ Mbàkke Touré ñoom daal di ñëw rek jël ko waaye day dox si wàllum xaalis ndax ñi nga xamante ne ma leen di dugal xalwa bu ma leen di dugal xalwa lii moo koy dugal moo koy def muy kurus gi riyaada kurus gi moo koy def damay tëju am na ñoo xamante ne réew ma lañ nekk amuñu GP amuñu dara te dañoo bëgg ku leen ñaanal mënuñu déplacé di jóge fi ñu nekk mënuñoo sangatu foofu waaye fii laa leen di liggéeylee jël seen tur di ko liggéey bu ma la xasee ba tàmbale fa nga nekk ngay toog di yëg la ngay yëg boo nekkee fii kazalika su ma tàmbalee fa nga nekk ngay nekk di yëg li ngay yëg ndax lii doolul ay fo kurus gii du ay fo de. jàmbaar dëgg ko mën a dégg. du ay fo te fi mu nekk nii kurus gii nii 20 000 mayu la ko pour nga jënd ka 20 000 mayu la ko
ñaata per la moo nekk ci kurus bi ni per la junni per dañ naan junniy per waaw boo ko liggéeyee nii fi mu nekk nii tey jii nii bu ma jëloon tur bi nii tëru Cheikh Mbacke Touré mu Cheikh Massamba mu Cheikh Aline Touré di ko liggéey léegi barke alxuraan barke jaalibatul maraxe bu ma ko tàmbalee tey balaa bis bi di dellu si bu bëggoon 4 range wala kii nu mu dootati V8 xeet goog da koy am léegi waaw ndax la may def moom du ay fo ndax man séeréelu moro laa pire laa te cosaan laa fa laa nekk damaa am si wàllum yàlla am si wàllum cosaan ba rawatina xasidab jaalibatul maraxib mooy sama lépp kon du ay fo kon képp ku aajoom nar a faju bu ñëwee suñ jëflantee sa aajo dina baax barkeb jaalibatul maraxib soobee yàlla rek ñoo ko gisandoo daal di rek fekk fii nga xamante ne rek moo di këram daal di ko fekk rek ak xaritam waaye nag bëggoon nañ ko laaj rek lu mu xam ci li nga xamante ne moo di xaritam mu bëggoon ñi nag ñu wax ñu ci moom ay tuuti nag sëñ bi Cheikh Mbacke Xasida. ok salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara di ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. waaye noonu la ñuy ñaanale Serigne Modou Mbacke moom Cheikh Moussa moom Serigne Bassirou mi nga xam ne nag mooy buntu kilifa gii ngeen fees ci woon bi Cheikh Mor Jaalibatul Maraaxib soxna si maa ngi lay nuyu bu baax waaye di jaajëfal sunu waa ji di Cheikh Mor Jaalibatu li nga nu laaj nag danañ ci sawar a wax ndax moom de yàlla dogal na sunu xamee yàgg na du benn fan du ñaari fan mën naa ni bu ëpput fanweeri atit jigéen a ko lool sunu diggante te booba ba léegi ñu daan ànd ci xasida yi nag waaye nag jaam ak pexeem yàlla ak dogalam ñu dem nag ba yàlla jox ko maqaama mii nga xam ni man de Sëñ Tuubaa seere na ni amut kenn koo xamante ni si dinaa ko waxal loo xamante ni si nekkut wala gëwma ko wala gisuma ko man maa fi indi ay nit du benn du ñaar du ñett du ñeent barke borom Tuuba ak xasaayid yi man nag du ma jay kenn te moom mii du ma ko jay waaye mboolem ku ma fi mus a indi la ma ko fi indee woon wallahi asi moom moo may woo téléphone ni ma man de sëñ bi la ma taxoon a dem ca Cheikh Mor yàlla suñ borom dogal na tubaarkàlla na loolu moom du benn du ñaar ba ci sama rakk man sax def naa ko am na télé bu mag du ma tudd turu kooka nag keroog ba mu jaaxlee woo ma téléphone man ni ma diw boo ci jàpp de dinañ ma dàq ma ne ko kenn du la dàq mu ne ma foo ko teg ma ne ko wër na Sëñ Tuubaa kenn du la dàq bu subaa nga ñëw fi ma am fu ma la yóbbu keroog bi mu fi ñëwee ma ànd ak moom ñëw ci Cheikh Mor mii defe naa la ko Cheikh Mor lu ndaw sax la ko jox ndax xam naa ni kooka bu gàttee xel dina ni kii di ma jox moom oyof na nangam ak nangam de nagate oyof googee mu oyof mooy faj ay mbiram waaja juróomi fan lañ ca teg mi ngi nii sax may seetaan ni waaja juróomi fan lañ ca teg palaasam ba dañu koo defaraat orne koo defar ba li gën a garaaw nag dañoo yëkkati 4x4 boo xam ni 0 kilomètre la dawul gu dara nu jox ko kon xam nga ni kooku dàqatun ko ba moo mujj day jël ay kilifa moom ay ponkal di leen fi indi te duma ko yëg man kon loolu it ma da ci sant yàlla ndax xañ na la ñu ko defal bu fekkoon gisu ko du jël ñeneen di leen indi kon Cheikh Mor lu ngeen ci wax rek am na lu des El Hadj Guèye boroom MEF 7 TV muy maam Fallou juróom-ñaari yoon maa ngi ñaan ci barkeb Sëñ Fallou mii nga ko tuddee yàlla na télé bi kawe ba mel ni soorooru Lamp Fall ci barkeb xasaayid yi fépp fu ñuy dégg télé yi maa ngi ñaan ci barke xasaayid Sëñ Tuubaa yàlla nañ fa dégg télé bii te ngeen waaj nag ndax maa ngi ñëw léegi di fa def plateau incha allah man ak yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaye nag kilifa gi ay ca gisoon naa nag beneen leget bi nga xamante ne rek moo nekkaat ci ginnaawam yaakaar naa nag am nga bagage yoo ci def tuuti rek bëggoon nañoo xam tamit lan la ci fekk. waa gis nga wàllum leget gi bii xam nga sànq dama la ne di am lu ñuul lii képp koo xamante ne jinne da laa fàdd wala rab gis nga lu ñuul lii bii nii muy bii daa ngi may dégg képp koo xamante jinne da laa fàdd wala nga am rab wala ñu liggéey la ba nit ñi naan dootul jugati bu ma la fi joxee nga sangu si naan si kàttanu ko yàlla boo duggee sama kër doo ko génnaale dégg nga ma
ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw fii nag léget gi laa leen di sangee gis nga léget gi gis nga léget gi ku yàgg si teen baag fekk la fa ku gis léget gi xam ne lu yàgg liggéey la ni mel ni wuute naag léget yi kon cosaan la képp koo xamante ne ñëw nga ba ma sang la si barkeb jaalibatul maraaxib da nga tàq jëppët sa mbir dina dox te ngay yëg li nga siy yëg incha allah rabbi te loolu yàlla saa borom dëwal na ko te génnul yàlla nag incha allahu rabbi incha allahu rabbi jëmm ji rek wane na lépp avant tout balaa nga ñuy wan lépp rek jëmm ji nag wan nañu lépp macha allah waaye nag di ci woo rek sama mbokku góor ñi waaye nag di ci woo tamit sama mbokku jigéen ñi saa su nekk rek mu ngi noonu ndax rek ñoo bokk nag benn doomu aadama ak awa ku ci nekk ci xat-xat rek yaakaar naan rek mun nga ñëw li nga xamante ne rek moo di solution nga daal di koy wutal sa bopp ndax toogaay moo baaxul boo toogaayee rek toogaay bu yàgg di nga toog rek bañ a jóg faaw nga yëngatu rek daal di ci mën dara ba tax nag mu ngi noonu nag ku bëgg a jàkkaarloo ko ki nga xamante ne rek moo di kilifa gi ay ci nga daal di ne rek mën a communiquer ak moom saa su nekk da ngay daal di woo rek ci 70 511 63 27 nga daal di jàkkaarloo rek ki nga xamante ne rek moo di kilifa gi ay ci rek ngay dénkee jaamu yàlla yi. ndax yàlla waaw di santaat bu baax a baax di ñaan yàlla na aajo jaam yëpp faju te képp koo xamante ne yàlla dogal na sa aajo nar faju incha allah rabbi di nga fi teg sa tànk te boo ma woowee di nga ma jot ndax yàlla numéro boobee nga joxe lu wér la muy 70 511 63 27 numéro boobu ku si woo di nga jot Cheikh Mor Dialibatoul Marakhib ak 76 594 57 02 76 594 57 02 ak 70 511 63 27 kon ñaari numéro yooyu képp ku si woote di nga jot Cheikh Mor Dialibatoul Marakhib aaja boo mën a am nag sunu borom yàlla dina ko faj ci barkeb Dialibatoul Marakhib di santaan mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi di sant samay waajur bu baax a baax Baye Modou Mbeng ak soxna Awa Mbeng sama waajur di leen ñaanal tawfiixu sëriñ bi topp leen ci barke Dialibatoul Marakhib kilifa yi bu ñu tuddee sëñ Moussa ak sëñ Jibi rek aajo yi dina faju foofee noonu di siyaar bu baax a baax suñu soxna yi àjjana ak firdawsi di leen ñaanal tawfiixu sëriñ bi topp leen ndax ñoom dañoo bokk si liggéey bi ñoom si liggéey bi la ñoom ñooy recevoir gan yi bu ma fi nekkul sax ñoom ñooy joxe sangat ñoom ñooy teeru gan yi di leen teeral si café geeg ndox meeg warga geeg surtout was geeg yooyu noonu yi fi àjjana la kon loolu noonu santaat si yàlla ak yonte ak jëmmi Serigne Touba kon di ziar bu baax a baax mbokk mi nga xamante ne ñoo fi teew muy Cheikh Mbacke Touré mu sëñ Massamba mu Cheikh Aline Touré di ko ñaanal tawfiixu Serigne bi topp ko ku ñàkk keñaal la te ku baax la di ko ñaanal suñu borom guddal fanam wéelal cëram ba li muy sàkk suñu borom yàlla defal ko noonu lañ ko ñaanee Alaaji Cheikh Gueye ñaan seen li nga xamante ne moom mooy seen équipe bii nii suñu borom yàlla def si bayre bu ànd ak kaaraange ñaan suñu borom seytaane bañ a xaj seen diggante ba yàq diggante yi bëri na fi nag waaw mu bañ a dugg seen diggante ba am seen télé bopp nag te loolu moom yëg naa ko te fi mu ne nii kër gi képp koo xamante ne ñëw nga fi doo dellu di dellu ginnaaw mukk boo fii dugg sa lépp day dox muy baax barke Dialibatoul Marakhib yàlla na ñëpp am jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu barke Dialibatoul Marakhib di amaat mbégte rek ak contentement bu baax a baax ba ñu jàkkaarloo rek ki nga xamante ne moo di kilifa gi mu daal di ñuy yaatal loolu waaye nekk ak i soxnaam waaye nekk ñu daal di koy fekk rek ki nga xamante ne moo di xaritam Cheikh Mbacke ñu koy ziar bu baax a baax waaye nekk di ziaraat équipe technique bi ma àndaloon waaye di ziar leen bu baax a baax sama jonga may 4G toog ne macha allah kenn du moom waaye nekk mu ngi noonu kilifa gaa ngi noonu El Hadj maa ngi lay ziar bu baax yoonu jàmm ci yow rek laa lay ñaanal saa su nekk rek ba tax na mu ngi noonu ay ci di amaat mbégte rek ak contentement daal di jàkkaarloo nekk fii ci biir kër gi waaye nekk di leen joxaat dig daje rek ba beneen yoon incha allah. wa munzil